الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم mbokk jullit yi mbokk lislaam mbokk tariqa bi mbokk faydu bi ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk ci sa tur ak ci sa sant di leen ñaanal yàlla ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer bi nag di mbégte ñeel mboolem jullit guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci rabi al awal ci le 12 ci rabi al awal ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoon ci bésu altine mboolem jullit yi di ko feete jiitu woon siècle yi ñu ngi ko tàmbalee feete bi yonent bi amee ñeenti téeméeri at ci suuf ñi ko njëkk a feete ci lañ ko feete ginnaaw loolu cheikh yi itam ñoom ñu ngi ko jàpp ci le 17 ci weer bii nga xam ne mooy rabi al awal ci la ñuy feete ñoom juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu cof la rek ci taarix waaye ñu ñëw ci ki nga xamante ne mooy Baye radiallahu taala anhu nga xam ne ci siècle bi nga xam ne moom tombee na ko ku ne xam na liggéey bu rëy bi mu def ci dundal guddi gii nga xam ne mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baye suñ ne Baye nag ne yonentu altine ak talaata la bés xaju ci suñ ne Baye ne yonent bi samedi ak dimanche la bés xaju ci suñ ne Baye ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam relation la boo xam ne kenn xamul fu mu tàmbalee te kenn xamul fu mu yem ndax yonent bi rek lay noyee yonent bi rek mooy mbégteem yonent bi rek moo koy dundal yonent bi rek ci la dee kon dëgg-dëgg ñu ngi ci weeri ki nga xam ne su ñëwee lépp lu bégutoon sax dina bég ñu ngi ci weeru li nga xamante ne jamaadaat yi sax Baye waxoon na ne wa jamaadaatu haadal kawni tadri muhammada nee na même jamaadaat yi jamaat buñ ko waxee ci français mooy li ñuy wax les choses lépp loo xam ne amul ruuxu du yëngatu waaye mu ne xatta jamaadaat haadal kawni Baye nee na tadri muhammada xam nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ci bési juddu ki nga xam ne Hassan ibn Thabit ko woyoon ne ko wa afdalu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talid nisaa xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xuliqta kama tashaa nee na ko afdalu minka ku la gën yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam samay gët de mësu koo gis ma tegal ko ci ne ak gëti kana ko mës a gis waaye wa ajmalu minka lam talid nisaa ku la gën a taaru itam jigéen musu koo jur xuliqta mubarra'an min kulli aybin nee na yonent bi yow da ngaa juddu set ci mboolem sikki sàkk mboolem ayib bu ñuy xasee nit nee na ko ka annaka xuliqta kama tashaa da ngaa juddu mel ni da ngaa juddoo ni nga bëgg yàlla bindee la Baye ne déedéet yonent bi dafa juddoo ni yàlla bëgg mi mu mel ndax bëgg-bëgg yàlla gën a mat bëgg-bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ci weer ak ki nga xam ne su ñëwee Baye amul benn itte ndax moo waxoon ne yonent bi mooy lekkam mooy naana fa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani boo demee ca saari man loolu la fa indi nga xam ne sax dem na sax ba ne su feebaree sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko feebar waaye bu tanee itam yonent bee ko faj loolu neex naa dégg ci xale boo xam ne dafa miin yaayam di ko gelu bu ko yaay jo soree amaana dina feebar sax ba yaramam tàng ngir nammeel wala miineel gi miineel jëmm jooju ba boo ko yóbbee ci docteur doon ko jox ay garab loolu du ko faj waaye defe naa kam namm bu ko gisee rek da koy faj loolu tax Baye ne fa huwa daa'i wa dawaa'i yonent boobu moom mooy sama jàngoro waaye yonent boobu itam mooy kii saafara samay jàngoro Baye radiallahu taala anhu ba tey ci moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebar na ci ajam gu mujj ba mënul jug fi mu tëdd ba wéy na ko ci benn qasidaam yaquluuna laa taxruj li suqmin wa mahramin fa udruka min chamsi dahirati awdaxu fa qultu shifa suqmi wuquufu bi baabihi an tibbi yagnini kaman dalla yajraxu a axludu lirraxaati wannaasu kulluhum yaruuxu wa yaxdu lilxabibi wa yuflixu atruku leyla laysa bayni wa baynaha siwa leylatin man lii bi dalika yansaxu nee na ñu ngi naan may yow Baye tëddal da ngaa feebar ñii naan may da ngaa jëm mag
yemuñ ca sax nee nañ ma sa jàngoro sax moo gën a leer jant ak njolloor waaye nga dégg Baye lim wax ne moo koy faj nee na shifa suqmi lii faj sama feebar wuquufu bi baabihi mooy ma taxaw ci buntu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon dëgg-dëgg su waxee ne fa huwa daa'i wa dawaa'i lii dafay ñëw dëggal ko waaye yemu ca wax na ca beneen xasidaam ne tabibi qaribun hal siqaamiya tasmaaw bi ñu ko oustaz di nettali nee na bi avion bi tiimee jawwu saoudia bi dëgg-dëgg Baye ànd ak naa mbégte goo xamante ne mu ngay wax jëmm ja mu ngay wax feebar bi ne ko tabibi qaribun sama docteur jege si na hal siqaamiya tasmaaw ndax yow sama feebar yaa ngi dégg dëgg-dëgg weer bi nga xamante ne nag su terwaan Baye bu amee métitu zahir sax doo ko yëg ndax mbégte mi mu daan àndal kon suñ sukkandikoo ci mbégte mi Baye daan am rek mbégte moomu def ñuy yóbbuwaale diggante Baye ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma ko waxee altine ak talaata la dara doxul ci diggante bi loolu nag li ko may mooy ne dafa topp yoon te ku topp ci yoon yegg dafa jàpp ci wasilaam bi nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane ginnaaw wasaayat yi nga xam ne jaar na ci diggante bi waaye xaqiqatan buñ ko waxee taalibe Baye moom xam na ne li ne ci diggante bi yëpp dañ koy tëb ndax lu ñuy résumé la taalibe Baye noonu lay déggee diggante Cheikh Ahmed Tidiane ak Baye ndax duñ ci dugal maalaaji duñ ci dugal silsila yi nga xam ne jaaree nañ ko ci buntu taalibe waaye dafay jokk direct mu mel ni acier buy xëcc weñ diggante boobu daanaka suñ koy résumé noonu lay mel taalibe Baye dina ko déggee noonu kon dëgg-dëgg ñu ngi ci weer wi nga xamante ne weeru mbégte la ñu ngi ci weer wi nga xamante ne weeru kontante la ñu ngi ci weer wi nga xamante ne suñ Serigne Cheikh Mouhamadul Amin daaw gis nañ ko bi weer wi duggee dafa kontaan ba dafa jug di daw ak ay tànkam ak âge ak ku ne xam na ne mag ci âge boobu noonu loolu mu def yombul li ko yóbbu nag mooy branchement ba nga xamante ne baayam bàyyi woon na ko fi te ñun ñëpp ñu nekk ci yoolu ba heure bii nii kon ci gàttal rek diggante Baye ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam géej la goo xamante ne buñ ci doon tànk itam lépp lu ñuy tànkee du tax ñu tànk ci géej ñu wàññi ci géej gi dara dafa mel ni rek dañoo jël nii puso di ko samp ci géej gi puso nag bu sampoo ci géej defe naa la muy indaale ci ndox loolu bët mënu koo gis dafa fekk ne waxtu wi dafa xat dafa fekk ne itte amul dafa fekk ne mbégte mi lu nit ñi sonn sax coonooy bànneex lay mujj nekk looloo tax daal ci gàttal ñu ngi jaaree ci site bi nga xamante ne mooy FBI bi nga xamante ne pour résumer rek tur bi loolu lañ ciy déggee ñu ngi nuyu mboolem taalibe Baye di leen dalal di wax ne dëkk bii benn sëriñ la am ki ko fi taxawee tey mooy sëriñ Maaxe ñu ngi koy ñaanal yàlla yan bi yàlla na oyof yàlla na yàlla guddal fanam yàlla yenu la ko mboolem loo xamante ne bëgg na ko ci bési yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amuñ ku dul yonent bi bëgguñ ku dul yonent bi su ñëwee nag dañuy wàcc suñ lal yi comme ni ko Baye daan defee jox ko gan yi xàmmeewuñ gan bi taalibe Baye ak gan bu du taalibe Baye xàmmeewuñ jullit ak ku dul jullit lépp lu yàlla bind mu ngi ko bindee ci barke guddi kii ñuy màggal muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam mbindeef boobu xam na loolu wala xamu ko ndax Baye radiallahu anhu wax na ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara réeréew ko mu ne jamaadaati haadal kawni sax tadri muhammada même les choses ci jamono ji sax xam nañ koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Baye radiallahu taala anhu kii la ko yàlla nattee woon nit yàlla nattu na ko ci lu bon nit yàlla nattu na ko ci lu ne waaye Baye ci yonent bi la ko yàlla nattoo way na ne bulitu bi xubbil Mustafa alxatmi ahmada abil kawni wal axlaaqi faraan wa mahtida mu ne bulitu nattoo nañ ma bi xubbil Mustafa ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu ñu mel ni dañ na ko mooy kan mu ne alxatmi ki matal mboolem yonent kooku mooy ahmada mu ne abil kawni kii bàyyi mindee fi wal axlaaqi ak mboolem jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla di tàgg ci alquran sax jikko bu rafet la ko tàggee woon looloo tax bàyyi na la yonent boobu nga xam ne mooy bàyyi kawnu bi waaye yemu ca ak jikko yi waaye rawatina jikko yi rafet yi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam la ñuy màggal bésam bii suba yàlla nañ ci yegg ak jàmm am nay gan yu nekk ci yoon di ñëw yàlla na leen yàlla indi ci jàmm ñu jote yegg si yàlla nañ gàmm ci jàmm yeeg delluwaat ci jàmm bàyyi ñu ci jàmm ñu ngi ñaanal xalifa bi comme niñ ko waxee léegi loolu sax moo war di jiitu ci kàddu kuy taalibe Baye
waaye daf di ne jamono yii dafay xat goo xam ne yenn saa yi nga jiital lu waroon a mujj yenn saa yi itam nga mujjee lu waroon a jiitu waaye lii jiitu ci fii nii kuy taalibe Baye mooy ñaanal xalifa bi ak mboolem rakam yu góor ak yu jigéen ñaanal yàlla imaam al akbar imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé mi nga xam ne moo taxawaay tey jumaay Medina Baye bi ñu ngi ñaanal ki nga xamante ne suñ ko nuyoo wala ñu ziyaare ko suñu nuyoog suñu ziyaare yàgg na ci sëriñ bi mooy an-naatiq rasmi bismil hadra Seydi wa Mawlaay Cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé ñu ngi koy nuyu di jël nuyoog mboolem taalibe yi di ko teg ci loxoom di leen dalal jàmm allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim